seetal ku mel ni Seydil Hadji Malick jiite na fi julli nit dem wax ni ku mu jiite amul julli ndax yàpp tabaski nga am nangam nangam. yow ni góor ga bu ko déggee daf cay mer mais gis nga bi mu ko déggee dafa dem ci moom ni nan ko jox hadiya. góor gi laaj lu tax mu ni ndax ku dem ba xàmme ku am yàpp tabaski ak ku am tabaski ci boppam jar na jox hadiya day sànni. gàcce bëgg rey kilifa gi ko waxoon waaw mag ñi noonu lañ daan yare dañ daan bëgg wax ni yëkkati làmmiñ wax juy xotti xorma lay defar loolu mooy nga yëkkati lu baax yéene ko ko waaw Seydi Mouhamadul Bachir Diouf mi looluy jukkoo waaw benn mbokk wax na ma ko ni lu ko nit wax ci lu ñaaw rek mu dem defar kaat lu rafet te daf koy xam na waaw ma ni ko boobooy sant yàlla boobooy muñ te àndool ak ñàkk pexe te boobu nag moo jafe waaw ndax bari na ko ni nañ muñ rek fekk dafa ñàkk pexe waaw walla nañ ko bàyyeeg yàlla rek fekk dafa ñàkk pexe boo gisee yàlla kontaanoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dellu kontaan ci Mawlaay Cheikh Ahmad Tijani Mawlaay Cheikh kontaan ci ñi mu am mooy daf leen jox pouvoir boo xam ni mën na jële nit 24 heures fii ci monde shahada yóbbu ko ci bàmmeel nit kooku toog di wax du ma fi jóge ñu toog di la seetaan waaw pouvoir ba ngoo am na ñoo xam ne bu ñu ko yoroon bis boo leen waxee du ma fi jóge balaa ngoon nga dégg lu kenn xamatul lan la day sànn waaw nga gis ay nit ñu ko yore nga wax leen ko nu ree day sànn te yàlla nag bëggul tooñ waaw yàlla bëggul tooñ waaw ndax tooñ du gàllaaj mag ñi yàgg nañu ko wax nee nañu tooñkat boo dëkkaleeg moom benn kër it sax taxul bàyyi ko ndax du yam ci yàqu mais dana dem ba yàq kër ga ci tooñ ya muy tooñ bàyyu imaamul Busayri fekk na ñaari njaboot toog di wax mu ni pàkk bi de dama ni woon duma ko jaay mais dinaa ko jaay ñu ni lu tax mu ni ndax da ngeen fi jëw waliyu waaw ndax ka ngeen di jëw noonu waliyu la ñu ni waaw léegi nag waliyu la lu tax nga koy jaay mu ni fu nu jëwee waliyu leer dootu fa wàcc ma nga déggee dama jommi waaw dama jommi ni Sénégal nañu xoolaat suuf si kon ndax fii du nu jëw waliyu fii dañuy sàgg waliyu waaw te bàyyu imaamul Busayri nee na fu nu jëw waliyu leer dootu fa wàcc moo tax day jaay pàkk ba waaw ni ko fii pàkk yi dañ koy jël sàgg ci waliyu ba pare nag toog fa di wasin waaw li Sëriñ Babacar Si ndeysaan waxoon nee na weet di ngëm dajji ngëm tabax jàkk ci wetam waaw te yaa ngi dajji ngëm léegi kat tabax jàkk ndeysaan waaw te leer gi doy na seede ñun de